ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz Hady Dieye parents d'élèves yi ak ñëpp ñu safoo daara ji ak ancien élève wu daara Serigne Bassirou Dieye ñoo leen di yëgal seen conférence bi ñuy amal at wu jot ci daara ji bii nag tombeek 21e édition maanaam ñaar fukkeelu yoon bi ak benn bis boobu di tombeek dimanche 11 juillet 2021 à partir de 9h30 bis boobu nag waa daara Serigne Bassirou Dieye nee na ñi ngi ci woo waa jamaatu Ibadu Rahman ci turu seen amir docteur Abdallah Lam di ci woo Amira mouvement des femmes bu JIR di soxna Sukayna Fall di ci woo Amira Ajjuma Njaay ca Parcelles Amira Mam Adama Lo ca Baylaay di ko teg ci loxo Ndey Siise mu jàllaleel ñu ko ci géejawaay gi yépp bis booba ñi ngi ciy woo waa organisation bu jamaatu Ibadu Rahman ci njiital Pape Ngagne Samb di ko yëgal sunuy mbokk bopp waa Tëngéej di Rufisque teg ko ci loxo Mam Fatou Gueye suñu bis bile ñi ngi ciy woo ma jigéen Diouf di ci woo imam Birama Sarr ñi ngi dox ba yëmbal cité comico teg ko ci loxo Seyda Amina Dieng mu tasaareel ñu ko ci daara ji yépp di woo waa Touba di ko teg ci loxo Oumy Sall mu tasaareel ñu ko ci sunu élèves yi nekk foofu yépp ak Jek Sall bés bi nag ñi ngi koy yëgal Aji Gadda Sarr mu jàllaleel ñu ko ci famille Thiarène yépp ak waa Salleen ak waa Ngéyeen ak sunu njabootu xaafiz yi nekk ca Touba daara ji nag ren génn na ñetti xaafiz maanaam ñetti xale yoo xam ni mokkal nañ alquran bi yépp ak 9 wàcce maanaam juróom-ñeenti xale yoo xamante ni wàcce nañ téere yàlla bi di alquran suñu bés bi nag ñi ngi ci wow association daara Serigne Bassirou Dieye ci turu seen président Kabbu Kebe daara ji mu ngi sant ak di gërëm Lamine Seck ak ñi mu àndal yor programme ak organisation conférence bi depuis bi mu sosoo ba léegi di sant ak di woo suñu mag suñu xarit Abou Ndiaye suñu doomu ndey Abdallah Meng ak imam El Hadji Sall nekk ca golf moom mi nga xamante ni moo safoo ak baaxoo di yor microcentral bi boobu ba léegi ñi ngi woo Lamine Faye ak xale yi nekk ci géejawaay yépp di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci daara yi xale yi jaar ci daara ji nag bari lool nekk fu ne ci Sénégal jàngee fi ba mokkal ñii sëyi ñii des di jàng waaye boobu ba tey ñi ngi taxaw ak di taxawal daara ji ñi ngi leen di woo ñu ñëw jàppale seen rakk yi ñu ngi fàttali nag ni suñu bisum conférence bi mi ngi tombeek dimanche le 11 juillet 2021 à partir de 9h30 ca géejawaay ci 246 parc géejawaay jàkkaarloog terrain Seydina Limamou Laye laataa ngay yéeg ci montagne bi jëm marché samedi 21e conférence annuelle bu daara Serigne Bassirou Dieye bii nag ñi ngi ko tuddee maanaam ñi ngi ko marraine Amira Yande Diène nekk ca Gounass géejawaay jiite fa mouvement des femmes bu jamaatu Ibadu Rahman ñi ngi ko bàyyale maanaam parrain bi moo di Pape Gueye di suñu dëkkandoo baax loolu ci daara ji yëg ndongo yi di koy def te yàlla tax doon nit ku bëgg diine ku safoo diine bis bi nag mi ngi tàmbali 9h30 ba 19h ci ngoon dinañ fa jàng alquran animation culturelle ay taalif dañ fa def ay démonstration yu am solo dañ présenté xale yu mokkal alquran ak xale yu wàcce bu demee nag ba 13h30 oustaz Adama Gueye dana fa def conférence bu am solo ba 14h képp ku bëgg a jokkook daara Serigne Bassirou Dieye nekk ci géejawaay wooteel ci 77 231 83 45 wala 76 525 48 71